Sabadondo.com xibaar yi ak Serigne Fallou Sylla. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi ci wolof ci Sabadondo.com yu alxemes juróom-ñeenti fani rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yemoo ak alxemes ñaar fukk ak ñeenti fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk noo ngi ci juróom-ñaar fukk ak ñaari fani lolli saabal xëy bind ci xëtam bu jëkk li ci gën a fees liir ba faatu woon ca ndénkaanu gone ya am na lu yees lu ci xew biri Iba Thiam mi faatu woon Dame Amar ak ñoom seen ñu ngi wéy di des ci kaso bi ëttu àtte bi bañal na leen bàyyi néganu gi seen layokat yi doon sàkku ci wàllu yónnee ak jot xaalis waree ngay wéy ci ay jafe-jafe ba tey bokk yi lii ak yeneen di ponk mooy doon taxañu xibaar bi bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci firi feccee gi. Serigne Saliou Ndiaye Touba moo ne ci xarala gi dal leen ak jàmm nu dooree ko ak toogaanu ñaxtu gi ma pasini doon amal démb ci cuubu njéeméer gi di place de la nation mel na ni nag ña fa teewoon bariwuñu waaye wax nañu seenu naqar ci li leen kilifa yi di becc ngëlee ci seeni yelleef ginnaaw ba ñu sàkkoo ñaari yoon ak toogaanu ñaxtu ñu bañal leen ko ku mel ne Xuman ak Simon di ay rappeur yëkkati nañu seeni kàddu ci ne tere yi nguur gi jël ci ndaje njéeméer yi teguwul ci yoon te xañ na leen seeni àq ba mënatuñoo am lu ñu yóbbu seeni kër te boobu kat boo demee ci jaayuwaay yi ci ndàbb yi ak daamari bokk-bokkoo yi nit ñaa nga fay tàncaloo di li ñu xamle ñoom ma pasini nu wéyal xibaar yi ak ni ñu ko waxee woon ak liiru fukki weer bi faatu woon ca ndénkaanu gone ya di la cigogne bleue am na nag lu ci yees ñu ànd ci leeral yi ak soxna Nogay Jeng. liiru fukki weer ba faatu woon ca ndénkaanu gone ya la cigogne bleue am na leneen lu ca bees ginnaaw ba mu amee këyit gi xamle lu sabab ak faatu liir bi ca àjjuma ji ñu weesu toppekat bi santaane nañu defag lu ñu ngir xam ku ci nekk taxawaayam ci mbir mi bu nu sukkandikoo ci l'observateur lu ñu tikat yi déglu nañu njiital recherche li Yacine Sène ba noppi yónnee bataaxal bi seen njiit jamono ji nag amagul kenn ku ñuy topp ci mbir mi mu nekkoon seen naataango na koy jëng saabal ba tey nu wéy ci xibaar yi ak biri Iba Thiam mi fi faatu woon ëttu attekaay bi bañal na càkkutefu bàyyi négandiku ñeel Dame Amar ak i àndandoom layoo ba dàqaat nañu ko ba fukki fan ak ñett ci janvier Ali Dia ci ay leeral layoo ba dàqaat nañ ko ba fukk ak ñetti fani janvier seeni layookat mer ba futtu ñu jàppoon leen ci avril bi weesu ginnaaw faatuk Iba Thiam ci kër gu nekk ci Almadi Dame Amar ak ñamu ci àndaloon génnaguñ ci mbàll gi ndax dañuy xaar ba janvier ngir seenum àtte bu ñu sukkandikoo ci layookatu njaboot gi di maître Seydou Diagne mi doon addu ci RFM mag ak rakk Iba Thiam yi nga xam ne ñoo jëre woon ci fukk ak juróom benn fani avril joto ñu firnde guy wane ne dañoo war a ñëw ngir layoo loolu tax ñu sàkk ñu dàqaat mbir mi di li merloo layookat yi maître Ndeye Fatou Touré bégul benn yoon ci dogalub àttekat bi bañal bàyyik néegandiku ñeel Dame Amar ak yi àndandoom layookat bi jàpp ne ne dogalub àttekat bi dafa waroo ak càkkutéefu toppekat bi nga xam ne àndoon na ci bàyyi gi àttekat bi moom li mu layoo moo di ne li tax ñu téye Dame Amar ak yi àndandoom ci kaso bi dafa méngoo ak li gën ci askan wi Ali Dia saabal ci biir yónnee ak jot xaalis wari dafa mel ne ci tànk yi jooni la jaar mu ngi ci yoonu nërmeelu kon nu ànd ci leeral yi ak soxna Astu Mbenn Diop. yónneem ak jot xaalis war yi ngi wéy di gën a nërmeelu ginnaaw jooni geneen lijjanti Sénégal a ngi ciy jafe-jafe yu kenn mënula nat daa mel ni lijjanti waa réew mi mënuñoo doxal ci yónnee wala jot xaalis sunu sukkandikoo ci sunu naataangooy libération yi Coris Bank soxlaatul war yi cib saabal Coris Bank xamle na ne dakkal na jëflante gi mu doon def ak war yi ba tax nañu séewal ne seen yoon nekkatul di jëflante yi war yi di amal. nu wax ci wàllu yàlla gi ci ndakaaru ak kubiteeg salaf Seydina Limaamu Laay démb ci àllarba ci ngoon ji ca Yoff mu mel ne waa ndakaaru yi kon dinañu noyyiwaat soxna Maam Faama Ñang yàlla gi ci ndakaaru kubiteeg salaf Seydina Limaamu Laay démb àllarba ci ngoon ca Yoff saa ndakaaru yi tàmbee nañoo noyyiwaat li ko dalee démb ci ngoon li ko waral moo di jëwriñ yi di Mansour Faye ak Abdoulaye Diouf Sarr jot nañoo teewe kubiteeg salaf bu Yoff ñu tuddee ko Seydina Limaamu Laay ak jumtuwaay gii dawalkatu ndaamaar yu ndakaaru yi dinañu am yoon wu gaaw wu leen di jàlle VDN ba ca naawub Léopold Sédar Senghor ci pàttali sala bu Yoff benn la ci fukk ak juróom-ñett yi ñu war a tabax biir Sénégal te fukk ak juróom-ñett yi nekk ndakaaru ci Touba la ñu jëm ak sémbu lampi solaire yi nguur gi tàmbali séddalewu foofu te mu tàmbali jur coow xaat gàdd yi di àll yi ak asalem la seeni ndaw àndul ci ni ñu koy séddalee nu dem Touba ànd ci ak soxna Roqaya Mbay
Touba sembu lampi solaire yi nguur gi séddale gàdd yeeg dëkk yu mag yi te Touba am ci 2 junniy lamp jur na fa coow ci yenn ciy gàdd yi di Ali ak HLM la seeni ndaw àndul ci ni ñu séddalee lamp ya ndax dafa am ay kër yu ñuy jël lu mat 2 lamp sampal leen seeni wunt ba noppi bàyyi xàll ya ak mbedd ya ñuy lëndëm këriis ñoom waroomi kër yooyu nag ba ñu ci laajee ñenn ñi ci la ñu xam ne lamp yooyu dañu koo jëndee lu toll ak benn tamdaret ci suñu xaalis bu ñu déglee kàddu yi Moustapha Diakhaté kenn ci ndaw ña doon ñaxtu. dañoo jékki-jékki am mbetteel ndax gis ngeen ñi fan yi ci réseaux sociaux yi ñuy dénoncé ak lëndëm maanaam manque de sécurité boo xam ne am na ci diggante Allié ak HLM ñu koy dénoncé ku xam manque de sécurité nag xam ne ñàkk éclairage moo ciy jiitu parce que ku gis Daaru Xuddoos ba Allié gis nañ ne lampadaire yi nga xam ne gouvernement bi dugal na ko fi dara tàkku fi benn lampe nekku fi ci moment boobu nag ñu nekk di dund lëndëm googu di dund insécurité sàcc yi bari fi agression bari fi ñu jékki-jékki gis ay lampe ci ay ñaari buntu kër yoo xam ne ni leer nañu ne loxo bu gudd moo ko fa dugal ñun loolu la ñuy ñaawloo parce que dañu jàpp ne lii nii alalu ñëpp la te lu ñëpp bokk nag ñëpp ci war a yem loolu moo ñu tax a taxaw fii ñun askanu HLM ak Allié di ko dénoncer. ñoom nag li ñuy sàkk mooy kilifa yi àddu leeral mbir mi lu ko may duñu seetaan benn lampe di tegu ci buntu këru kenn nara bàyyi askan wi nekk ci lëndëm Touba Rokhaya Mbaye Saabal. soxna Rokhaya Mbaye moomu bëgg mburu moo jeexal xaaj bu njëkku xibaar yi bu ngeen taaxir loolu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk bi lay doon. jërëjëf Baye Saliou Ndiaye sama xaralakat bu xarala bi ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door ak xibaar yi àddina si di ci ànd ak Serigne Amsatou Fall Serigne Amsatou Fall nuyu naa la noo def ba léegi noppal nga bu baax rek xel mi ñëwaat na. di la fay bu baax Serigne Fallou Sylla di nuyu bokk yi nuy bàyyi xel ci saabal tomb.com di la wax sant nañ bu baax a baax waaye caabal gi de kenn mënu fee noppalu ndax Serigne Bara Gueye mu sonle mi. sëñ Amsatou Fall sëñ Bara daa bëgg mu baax rek waaw kay lu gën a fës ci xibaar yi àddina si loolu indil tey fan la ñuy doore. jërëjëf Serigne Fallou Sylla dañuy door xibaar yi àdduna si ak mbirum Bambary di ñeenteel ci dëkku Afrique goog digg bi Bambary tegu na léegi ca yoxo yi waroo mbaxana yu baxa ya bokk ca ONU ak waa kaaraange biir réew ma ginnaaw ba ko fippkat ya nangoo woon talaata ba léegi Abdoul Aziz Fall di farab mbootaayu xeet yi xamle na ni lépp delluwaat na ci yoon te jot nañoo dàq samba boy yi ba ñu dugg ci àll bi Serigne Fallou nu wax ci Algérie bëgg naa tàmbali ñàkkum Covid fukk ak juróom-ñeent weeru janvier njiitu réew ma Abdel Majid Tebboune xamle na ni bu janvier jotee dinañu tàmbalee ñàkk nit ñi fii ak booba nag moom mi ngi xamle ni kilifa yi réew ma dinañu xool yan ci ñàkk yi lañu war a taamu Serigne Fallou ba tey ci biir xibaar yi àdduna si ginnaaw Amérique ak Mexique ñi war a tàmbali seeni ñàkk alxames Europe moom dana ca topp bu dibéeree France dina door semb wi njëkk ñeel ñàkk Covid fukk ak juróom-ñeent ci yenn ci warab yi mag ñi ak ñi dëkk ci seeni kër ci dibéer jii nu jëm di li Olivier Véran xamle woon bërki démb moom jëwriñu wérug yaram ji Serigne Fallou ba tey moom mi ngi xamle ni dinañu tàmbali ñàkk yi ci 2 wala 3 jàngu buñ ca noppee jël benn ca Paris beneen ca Bourgogne France Comté ak ñetteelu gox bu ñuy waxtaane fii mu ne nii di kàdduy jëwriñ ji mu yokku ca ni ñàkk yi njëkk dinañu ko séddale gaawu jiinu jëm ci mberaay gépp ba tey ma nga cay fàttali itam ni sémbu wi kembaaru Europe gépp la ñeel Serigne Fallou lii la ñu indiloon ci xibaar yi àdduna si di la jaajëfal di jox mbokk yi ni teewlu dig daje ba beneen yoon insha allah. jërëjëf Serigne Amsatou Fall ci xibaar yu am solo yooyu beneen faaleen laay dalal Serigne Laaji sëñ Laaji nuyu naa la noo def bàyyi ngi ci jàmm. sëñ Fallou Sylla maa ngi lay fay nuyoo daa mel ni fan yi paaleen yaa ngi góorgóorlu ci caabal gi de wuuteeg maasug maam faama gi nga xamante ni ñoom moom lekk rek la ñuy xëy di lijjanti. sëñ Laaji bu ma tuddal moom faama ñangeen boobu dafa bari tappale loo wax mu ne la damay noppalu. ayca lu gën a fees ci xibaari tàggat yaram yi mel na ne ci jongante kaaf yi jaraaf neexleegu ci de ndax mel ni dafa ñàkk ci kanamu San Pedro. ni nga ko waxee sëñ Fallou Sylla noonu la demee jaraaf waa San Pedro fekk nañ leen seen kër ci wërngël bu njëkk bi dóor leen loolu nag tax na ba goney Malick Daaf yi ngir ñu mën a jàll ca ñaareelu wërngël ba foo jaar bu nu fekkee San Pedro ñu wuure fa ngéwal suñu jógee foofu dañuy wax ci biri bu Laye mi nga xamante ni nii defatina manoore ca raw gàddug France bu Laye dugal na juróom-ñeenti poñ ca raw gàddug France loolu nag ci juróomi raw gàddu yi gën a mag ca Europe
kenn defu ko fa ku dut Cristiano Ronaldo ak Jimmy Vardy. suñu jógee ci Boulaye Dia ak manooreem dañuy wax ci biri koo xamante ni nii Serigne Fallou Sylla ci fukki at yi nu génn fu ñu tuddee Cristiano Ronaldo rek ña ngay xaaru turam ci wet ga kooku nag du kenn ku dul Lionel Messi dugal na juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak ñeenteelu poñam ak baruk Barça gi di baram loolu nag gën na koo dugal ci mbooru bar googu noonu gën koo dugal itam ci mbooru football goog àdduna sépp Lionel Messi ak poñ yi mu am romb na koo xamante ni nii ñu bëri jàpp nañ ni ci mboorum football goog àdduna sépp moom mooy ki ci teg tànk ñu naan ko Pelé muy ab saa Brésil bu noppee ci loolu dañuy wax ci mbiri tàggatkatu saa France bi ñu naan Raymond Domenech ginnaaw fukki at yu mu toog tàggatut moom Raymond Domenech dellu siwaat na ci liggéey bi ñu jox ko barug Nantes mu war koo tàggat li des ci raw gàddu gi kon nag noo ngi xool Raymond Domenech ndax dana joxe ay njuréef yu tax ñu mën koo wéyal wala déet. ñu dem ci mbiri Liliane Thuram mi nga xamante ni nii àdduna ci jëfi doomam jee di Marcus Thuram mi tifliwaate woon nee na laaj naa ko te wax na ma xamal na ma ni daa meroon looloo tax mu saaga ka mu doon dajeel te ba mu koy saaga tiflit yi génn daal di koy dal. ñu jeexale Serigne Fallou Sylla ak ñenn ci saa Sénégal yi nga xamante ni nii ràññeeku nañ ci raw gàddu France mën nañu tee tudd Moussa Konaté mi nga xamante ni nii dugal na ñaari poñ ak baram gii di song Gana Gueye mi nga xamante ni nii dugg na ca ñaareelu xaaj ba dugal benn poñ ak Keita Baldé mi nga xamante ni nii moom dugal na ñaari poñ ginnaaw ba mu duggee ca ñaareelu xaaj ba waaye nag def nañ njombe ba ñu xonq ko ba mu génn kon yeggalewul jongante ba Serigne Fallou Sylla lii daal xam naa ni moo fi ruusoon ci xibaari tàggat yaram nu leen di sant ak gërëm ci teewlu gi di leen jox dig daje ba beneen yoon. jërëjëf ñu jàll ci li mujj ci xibaar yi te mooy na xel yi di ci ànd ak sëñ Jili Abdou Khadre asalaamaaleykum sëñ Jili noo ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah noo ngi lay fay nuyoo sëñ Fallou Sylla te di la nuyu te di rafetlu aajaru xibaar yi ci yaatal tey nuyu waa saabal yëpp ak képp kuy topp saabal tomb.com ak seen wëppaw yi nga xam ne mooy na xel yi ñëwoon ci cax démb gis nañ ñu bari ñu koy càq mun ñoo lim ñëpp ndax day guddal mbir yi waaye ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ko defee ñu ñëw ci seen léebu tay wi wolof wax na ci waxinu léebu na bu tan di jooy mbaam mu dee am ci moom ak cofeel mbaa yërëm ko taxul waaye ñàkk xam fañ ko sànni ana lan la ji wax di wundu ana lan mooy jubuwaay bi ay ca boog na mu xel na xeli jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Jili sama gars yi kon nag na xel yi loolu kon mooy liy tëj ëttub xibaar yi ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi tey jaajëfal mbooleem ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yemb di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suxat jërë ngeen jëf.